PDG bu Touba Ameublement agsi nañ fii ci grande mosquée de Touba ndax xam ngeen ne moom nag ab taalube la moo waral tey mu ñëw fii ci jumaa ji ginnaaw bi ñu demee kër sëñ Touba ga meublé ko meublé la waa Touba ca kanam defal ko sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadar sëñ Maam Thierno Cheikh Awa Balla defal ko xalifa borom Daaru Muxti nag ànd nañ fii ci grande mosquée de Touba ngir nag meublé indi fii ay meuble nag jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa jumaa ji macha allah. kon mi ngi noonu agsi nañ fii ci grande mosquée bu Touba sëñ Abdou Lahad Bousso moom sëñ Thierno Bousso moo ko dalal accueillir ko macha allah. jàkk ji ci biir jumaa ji fi lañ nekk nii DG Mamoun moo ko meublé fii ci grande mosquée bu Touba. ñu ngi noonu Touba Ameublement DG Mamoun Gaye fii ci. war fi am lu rafet. lu neex. ñu fi nekk teraanga yi ñu fi war a nekkee. wàll yëpp kenn ku ci yëngu ci benn rek dugg nga ci. sa jëf ji nag doon jëf joo xam ne yitte woon nañ ci yooyu. barab ji nga ko def tamit day mel ne ak tànk bi. te boo dikkee rek dafa ne bees la ci bi ñu moom jumaa ji la ñu ubbee